commencement de Wanou Thiès. Ci waxtan gu nu muñu tok fi muñu nañu teunk ne ba am tollu nañ ci ciment ñu ci 74000 francs la tonne mom moy 3700 francs le sac prix bobu nak lan ni prix bobu la nit ñi wara jëndé ciment bi ci diwanu Thiès ci waxtan bi waxtan ci ñoom leer ba nit ñi nangu nañu ni prix bobu mbir bu nu budi japp ne la prix bo xamni war nañ ko mëna défé té waru am ben jafé jafé xeyna jafé jafé yu ndaw yu ñu lañu am yi mom moy xeyna incompréhension bi am digënté quincaillerie bu wara livrer nit ki si maam ci kërëm ci chantier wala affaire yoy ñu wax leen ne loolu benen dimension la bokkul ak lenn ak jaayum ciment prix ciment dañ ko fixer da ngay jaay ciment bi leen les sa transport nga nek benen affaire la loolu bu amé ci digënté bi rek da japp nañ ni prix ciment bi di ñu amuti benn problème tension yu ci amone da fekkon ni ciment dafa manki won usine da na xawon am quelques difficultés loolu wess nañ ko ciment baay genn ci japp nañ ni balay yagg marché bi dina stable ñu japp na ñu ñaan ñëpp rek ñu japp ci contrôle bi contrôle situation citoyen lañuy woté ça dès que ñëpp xamni pour ñëpp mo ngi ko contrôler prix ciment 74000 ça be 3700 bu ci ñëpp jappé ñu xamni dal wona nek prix bo xamni mo nek mon appliquer té du am ben jafé jafé ndax lepp lo xamni ñom ñëpp acteur yi d'accord nañu prix bu jappandi la té pour dé diwanu Thiès gi wona mëna nek lool mëna nek lool mëna nek ndax marché bi bu stable ndax marché bi lu ko lu ndiki moy daf perturbé won dafa manké won un produit bu manké ré jaxaso prix dé enveloppe spéculation dé démé fune léegi bu bu léeree ni demee ba stable bu prix bi disponible bu mu gis nga jàpp nañ ni 3000 francs boobu dina marge bi di nga gis ñu xam dinañ ko roñe ndax ce qui importe les grands distributeurs mooy def marge def volume def jaay lu bëree donc jaay lu bëri li boko bëggee def fa nga da sa wàññi ñu wàññi dalee da fa nga wàññi donc jàpp nañ ni balaay yàgg di ngeen gis ni prix ciment bi dina nekk lu stable boo xam ne ba xam ne dina am tuuti wàññi jëm ñu ci yaakaar ñi pour ñu am ci fii dañu jël prix bu njëg bu muy génnee si usine bi ñu doole ci lu naan forfait transport mooy lu ñu koy yebee ci camion transporter ko doole ci manutention mooy yéegee beeg wàccee bi doole ci nag marge 3000 francs bi loolu moo tax ñu accès ni ci 74000 francs bi laa toon ak 3700 francs bi ci diwaanu Thiès ñu ñaan na yàlla ñëpp jàpp ci ngeen vulgariser prix yi ñëpp xamee ko noonu ñu xam ne na nekk prix boo xam ne daal war nekk mën a di jëfee te di am benn jafe-jafe. Ñooñu ñu xam ne rek ni ñoo ngi ci contrôle bi ñoo ngi ci terrain bi ñoo ngi vérifié donc am nga dégg ngeen lu jotoon xew avant. Ñu ngi ci dynamique donc ñu ngi ci dynamique du contrôle vérifier vraiment effectivité bu kii bi donc kuñ ci jàpp nga xam ne ni sanction yi mu ngi lay dal état dafa def ay effort metti na mais état dafa def ay effort te nawet affaire doon def ay effort ñaan naax saay donc dinañ def ay lu ñu ci war ak dinañ jaral dinañ ko jaral ñun tamit ñu ngi vérifier du contrôle kuñ ci jàpp nag ay sanction dina dal ci kaw te vraiment dal jaru ko ñu jàpp ni prix bu jaamam yenu maanaa la boo xam ne ñoom ñi mun nañ gis seen bopp di du añ lu loru consommateur bi tuddee du leen lor donc war na mën a nekk mu jàll ci amul benn jafe-jafe. Commerçant bu jëndee lu mu jëndee moom moo ko tey ndax ba ni prix bi muy yokk moom ñëpp yëg nañ yokk kii changement bi prix bi donc ku ciy jënd prix ku ciy jënd ciment jëndewuloo ko ci fu mu ko war a jëndee ba jëndewuloo ko ni nga ko war a jëndee la jox ñu la facture mu jaay la nit ki jaay la nangoo la jox facture mooy xam ne lu mu la jaay la kiiwul ngay jaay ne nangoo joxe facture mooy kan lu ngay jaay ke donc yooyu yëpp ay infraction ñoom ñoo ko tey donc yooyu bu ñu ko gisee dañ lay sanctionné loolu nag ñu moom amuñu kii na lay boobu amul. Prix leer na ci ñëpp ñëpp yëg na ni lii muy jaay lii lay génnee usine région bu nekk sama yeneen naa tongoy ku nekk région bu nekk déterminé nga prix bu ngay jaay donc fu nekk foo wàccee rek am na prix bu fa am donc lu ñu góorgóorlu rek xam ni lii manquement bu amoon moo xëy moo taxoon marché perturbé loolu dañ na donc ñu fu nekk jaf ne xam ni li jafe-jafe bi wees na ko bu si ñëpp jàppoo rek macha allah léegi marché bi stable.